Seydina Souleymane Sène Talibé Cheikh Moussa Touré di Talibé Cheikh Moussa Cisse bokk ci daara Maslakul Hudaa muy sóobuwaayu njub. ndax mën nañu xam solo si bés bi. allo. waaw solo si bés bi li tax ñu def ko mooy wane kan mooy Cheikh Moussa ak lan mooy liggéeyam ci jaam yi loolu rek mooy solo si bés bi kan mooy Cheikh Moussa ak lan la woote. mën nga ñu expliquer un peu kan mooy. waaw woote bi kan mooy Cheikh Moussa dafa jar a xam ndax xam nga nit ñi li Seydina Ali wax ne annaasu ahda ma jahilu nit lu mu xamul rek daal di koy noonu te ñu bari seen gis-gis dafa gàtt ci diine ak ci lislaam Cheikh Moussa dafa ñëw daal di wax ne moom day yóbbu nit ci yàlla loola xaw a jaaxal ñu bare bari par rapport ak sëriñ si mu fi fekk ak tarixa yi mu fi fekk loola bu coow li jógee loolu rek ko andi waaye wooteem yëpp dafa tënku ci ñetti yëf daf ne sëriñ Tuubaa rek ma ci doy ku dul sëriñ Tuubaa du lekk sama addiya daal di wax ne liggéey mbay moo ma ci doy daal di wax ne jaamu yàlla laa ilaaha illallaah moo ma ci doy ci lii rek la Cheikh Moussa leen lii la woote ñi ànd ak moom it lii rek lañu ànd ak moom loolu nag moom la ñuy leeral ci bés bi tey. ñu wax film documentaire ndax mën nga ñëw ci film documentaire. waaw film documentaire bi objectif am loolu la objectif bi mooy wane kan mooy sëriñ bi wane lan mooy liggéeyam ci ñetti xaaj yooyu nga xam ne moom lañ wax xaaju sëriñ lan mooy sëriñ lan mooy taalibe nan la sëriñ ak taalibe war a àndee loolu kilifa yi nga xam ne ànd nañu ak Cheikh Moussa wax nañ ci wax ci xikmaam ak xam-xamam ak doxalinam li mu wax it ne jaamu yàlla laa ilaaha illallaah moo ma ci doy nan la jël laa ilaaha illallaah doyee ci jaamu yàlla loola it dafa bokk objectif itam documentaire bi ndax xam nga lislaam dafa am zahir am baatin am charia ak xaqiqa te xaqiqa bi mooy solo si moom la ñuy attee charia bi te ñu bari xamuñu ko su ko defee nag loola mooy essence su woote Cheikh Moussa su ko defee nag loola nag dañ koy feeñee ci documentaire bi wane ne Cheikh Moussa laa ilaaha la woote xaqiqa la woote loolu mooy substantiel documentaire bi. lu tax ngeen choisir date bii nii. waa date bi daanaka jàppoon nañ beneen boo xam ne dañuy def ñetti fanu koor boo xam ne Cheikh Moussa li ko gane si moom daf ko waxal boppam ne mu ngi ko dikkal ci ñetti fanu koor wala ci ñeenteel bi waaye mbooloom dañ jàpp ñetti fan yi koor gu ne dañ koy màggal ci Cambérène benn guddi boo xam ne dañ koy màggal koor gu ne ci lañ jàppoon sax pour def bés bi tournée documentaire beeg yooyu yëpp waaye yàlla def na nañ ko bëggee demee moom noonu ci lañ nag dañ jàppaat beneen bés gannaaw université at mu ne dañ fiy def ay yëngatu te temple du savoir la ñu ne nañ fi ñëw ak étudiants yi fi ne wane liggéeyu Cheikh Moussa wane kan mooy Cheikh Moussa ñu jàpp bés bi nga xam ne jàpp nañ ne buñ ko defee liñ ci bëgg dinañ ko am ñu def ko noonu la demee looloo sabab bés bi. Mansour, je m'appelle Mansour Gueye, je suis disciple de Cheikh Moussa Touré, qui lui-même est disciple de Cheikh Moussa Cisse, notre vénéré guide pour qui on fait ce grand événement aujourd'hui. Et voilà, et je fais partie des membres de Maslakul Hudaa, comme on le sait, parce que c'est nous qui organisons cet événement aujourd'hui. Et qu'est-ce qui est à l'origine de cet événement-là? Cet événement pour cette année, c'est la 15e édition. Donc c'est pas la première fois qu'on le fait. On va commencer depuis 2002. L'association des élèves et étudiants Talibés disciples de Cheikh Moussa Cisse à l'université, ça a commencé en 2002. Aujourd'hui, on en est à la 15e édition. Mais la particularité de cette année, c'est que nous avons pu réaliser un film documentaire sur la vie et l'œuvre de Cheikh Moussa Cisse, qui est un guide religieux, soufi, ici, qui est né au Sénégal et que beaucoup de monde ne connaissent pas. D'abord, quand on dit Cheikh Moussa Cisse, beaucoup de gens ne le connaissent pas parce qu'on le connaît plus, je veux dire, la grande opinion l'a connu sous le nom de Niamedar. Alors, ce Niamedar, guide de Yalla Yalla, comme vous avez l'habitude de l'entendre, aujourd'hui nous avons réalisé un film pour justement rendre compte de sa vie, de son histoire, de son origine, de sa filiation, mais surtout de son appel. Un appel qu'on qualifierait de spirituel, parce que ça concerne uniquement l'accès au divin, et donc concerne toutes les créatures de Dieu. Alors, est-ce que vous pouvez nous expliquer un peu le concept de Yalla Yalla? C'est pas un concept. Yalla Yalla n'est pas un concept. Vous pouvez nous appeler une partie, une confrérie, si vous voulez, soufi. Quand je dis une confrérie, c'est pas la tariqa, la conception de tariqa que nous avons ici au Sénégal, mais une partie de la religion. C'est-à-dire nous sommes des musulmans, nous sommes des mourides et nous sommes des talibés de Cheikh Moussa, qui lui a vécu dans le soufisme du début à la fin. Donc ce que nous vivons et que beaucoup de gens ignorent,
vous pouvez dire, on peut dire que c'est le soufisme à l'état pur, à l'état authentique du terme. Donc il y a une distinction entre... Déjà, vous dites que vous êtes mouride. Hein? Vous êtes disciple de Cheikh Moussa Cisse. Donc on dirait qu'il y a une distinction entre les mourides à l'intérieur. Cheikh Moussa Cisse était lui-même talibé de Cheikh Ahmad Bamba Khadim Rassoul. Donc il n'y a aucune distinction. Sauf que Cheikh Moussa, dans son appel, dans son vécu, a dit qu'il était capable de mener au divin quiconque se soumet à lui. De mener au divin, c'est-à-dire d'acheminer l'âme d'un être humain jusqu'à l'enceinte scellée du divin, de Dieu, Allah subhanahu wa ta'ala. Et la majeure partie des mourides de notre époque disent que cette connaissance-là n'existe plus ou n'a jamais fait face sur cette terre. Alors c'est ce qu'on pourrait appeler une distinction peut-être, mais voilà, c'est une distinction fondamentale. Mais il faut aussi noter que nous réclamons, c'est-à-dire nous ne réclamons pas une identification. C'est pas ça notre objectif. Notre objectif, c'est juste que on voudrait que les gens connaissent qui est Cheikh Moussa, mais surtout ce qu'il a fait de sa vie et son appel consistait en quoi. C'est cela qui nous préoccupe plus que d'essayer de savoir de quelle voie il fait partie ou pas. Alors, vous parlez tout à l'heure d'un long métrage de 1h45, 48 minutes. Est-ce que vous pouvez revenir un peu sur les composantes de ce long métrage? C'est un film documentaire qui va être projeté dans quelques minutes, qui a été réalisé dont la réalisation a commencé depuis janvier 2013. Donc là, on en est à 5 ans de travail. Ceux qui seront là pour le voir verront qu'il y a des images d'archives, des images qui ont été tournées depuis. Il y a plein d'intervenants qui sont là-dessus et qui aujourd'hui, paix à leur âme, ne sont plus de ce monde. Donc ça a été un très lourd travail, un travail de longue haleine. Et comme je vous disais, c'est pour retracer la vie de Cheikh Moussa et surtout expliciter son appel. Parce que c'est un appel que beaucoup de gens ne comprennent pas. Et ils ont l'habitude de dire qu'ils croient à Dieu, ils ont l'habitude de dire qu'ils connaissent Dieu, et c'est des exceptions, des assertions qui ne sont pas acceptées de la majorité. Ce film documentaire-là rend compte et restaure surtout l'image de marque de Cheikh Moussa, qui aujourd'hui a fini de pénétrer nos cœurs, a fini de pénétrer les époques. Et donc c'est sûr et certain que sa renommée fait partie des plus grands soufis, maîtres soufis de ce monde-là. Donc c'est confirmé que vous voyez Dieu. Mais bien sûr. C'est bon. loolu barke laa ilaaha illallaah yow xamagoo lan mooy yoonu njëbal est-ce que dégg nga li ma wax loolu mooy yoonu njëbal képp nga xam defoo ko yow nekkoo ko si njëbal xamagoo lan mooy njëbal njëbal ba ngay jëbal lan nga yaa ayyuhal laziina aamanu ittaqullaaha wabtaqu ilayhi al-wasiilata wa jaahidu fii sabiilillaahi la'allakum gis nga ko yow mi gëm te ragal util wasila ta nga jaayante moom ngir jëmbe yàlla léegi wasila boobu lan la yaakaar naa nit la war a nekk comme yow de wala du nekk nit comme yow ndax yow bu dee alxuraan da nga ne yow moom ngay def wasila alxuraan bi ngay jàng yow nit comme yow moo la ko xamal alxuraan ba loo ci xam nit la ko xamal kon wasila mënut a nekk kenn ku du nit foo jóge si nit foo dellu si nit yow bi ngay ñëw si nit nga jóge te nee nga ci yàlla nga jóge te si ñaari nit nga jaar te nangoon sant rek la ilaha illallah jami borom daaru Cheikh Moussa la ilaha illallah Cheikh Moussa la ilaha illallah Allahu la ilaha illallah jami moy rasulullah Cheikh Moussa la ilaha illallah
illallah jamit mooy rasulullah Cheikh Moussa la ilaha illallah la ilaha illallah jamit borom daaru Cheikh Moussa la ilaha illallah Cheikh Moussa la ilaha illallah ya rasulullah Cheikh Moussa Cheikh bi xam ne ko gis nga Yàlla wane ko illallah
إله إلا الله لا إله إلا الله يا رسول الله لا إله إلا الله لا إله إلا
Jama borom daaru la ilaha
La ilaha illallah baax la ilaha la ilaha illallah la ilaha illallah baax la ilaha illallah borom jaam ñi la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah baax illallah ya ya la ilaha illallah yàlla la ilaha illallah ya ya la ilaha illallah ya la ilaha illallah ya ya la ilaha illallah ya yaram yàlla la ilaha illallah ya yaram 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 la ilaha illallah yaram yàlla la ilaha illallah la ilaha illallah minni liman lahu al-wujud wal khidam hamdun wa shukrun وتقبل الخدم مني لمن له الوجود والخدم حمد وشكر وتقبل الخدم مني لمن له الوجود والخدم حمد وشكر وتقبل الخدم نفاس البقاء Cheikh Moussa Cisse jullit la doomu jullit la naka noonu murid la doomu murid la te li ko boole ci murid bi mooy baayam Maam Mor Khourédia Cissé baayam Maam Mor Khourédia Cissé moo doon sëriñam dafa tërbiyu baayam ba baayam wàccee ko di ko yónni ci Sëriñ Tuubaa muy dem ak ñëw baayam jooju nga xam ne mooy Maam Mor Khourédia Cissé di doomu ku ñuy tuddee Moussa Koura mi nga xam ne moom lañ tuddee Cheikh Moussa Cissé ñu dëkkoon ca diggante Njaaw ak Louba ca ginnaaw Kaffrine foofa lañ soqee ko baayam boobu dafa nekkoon xarekat ni ki jamono yu xare yi bari woon lool mu nekkoon xarekat di wër di dem ci ay xare loola def na ko ab diir bu yàgg mu am bés boo xam ne mos nay gént Sëriñ Tuubaa daal di fëkk xolam daal di koy dugal ci lu mel ni kaafu picc waaye boobu xamul kur Sëriñ Tuubaa xamagul it daanaka gént yi lu mu war a mën tekki ndax lu mu gént la rek nit ñi génte yenn gént yi waaye nag yàlla def mu nekk ci ay yitteem ba bés muy wuti ji xare ànd ak benn doomu baayam muy Makumba Khourédia Cissé ñuy wut xare di wut xare ndax dañ daan wut di wut xare loolu la ñu tuddee mercenaire ba yegsi ci côté fii ñuy wax Tëngéej bañ fa yegsee nag Maam Mor Khourédia Cissé mel ni gént gi mu géntoon ci Sëriñ Tuubaa nag dafa dellu si taxaw ci kanamam foofa nag amatul yitte amatul beneen jubluwaay lu dul loolu mu géntoon na fexe ba jéem a xam lan la sëriñ boobu mu géntoon na fexe ba gis ko te mooy Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul mu daal di wax magam ne ko man mënatuma continuer mooy Makumba Khourédia Cissé ne ko mënatuma continuer yow nag moom bu la neexee mën ngaa dem mu jaay feteelam bam jaayee feteelam moom la utee paas boo xam ne ca la demee wëri ji Sëriñ Tuubaa
sëñ ma ko ci la wax ne sa saa sa laa xam ne kii la ma yàlla doon wax keroog la jébbaloo ba mu jébbaloo sëñ Tuubaa jëlaat ko dénkaat ko Modou Fadial ko dénkee sëñ Modou téye sëñ Mat Xuraja diir bu yàgg diir war naa man ñett ci la ko jëlaat nag delloo ko sëñ Tuubaa ci Mbàkke Kajoor ne ko Mbàkke mu ne ko amoon na ko fere wi de nga ma dénkoon mat na sëkk te ne ko sëñ Tuubaa jël nag ci rek la ko wàccee ne ko nag Mat Xuraja boo demee dénk naa la yàlla dénk naa la yonent bi dénk naa la alquran ñett yi soo ci jàppee si bis penc lu ma am gaaw yëkkati kaamil alquran bind mu loxo bu wow koŋ teg ci loxo maam Mat Xuraja kaamil boobu la ne sama maam bi jàngee nafaree ba ni mu fi ji ne lii de dox naa ci ab biir moom sëñ Mat Xuraja ku door fee jëlee sëñ bi 1895 yóbbu ko ci géej gi ñu def fa juróom-ñaari at ñëw gànnaar def fa juróom-benn at jógee gànnaar dem Jolof def fa ñeenti at Jolof ci lañ jàppee sëñ Mat Xuraja bi jiwoon mu ne fajar si ñu jàppee seex bi sëñ Mat Xuraja mu ne dafa jàpp ba noppi jóg di dem ci jàkk bi maam Jóobu Jaar nee na ma jóg préparé suba toog bi ndékki laax la doon togg keroog ci si mu ne ko Jóobu Jaar loolu mu ne ko damay togg ndékki laax mu ne ko mbaa dinañ ko fi togg ndékki tey ñëw mu ne ko sëñ bi mu ne ko waa taalal daal di continuer dem jàkk bi ba mu jullee ba wàññeeku ñëw jëm si ci kër gi diggante kër gi ak jàkk bi soo tubaab bi di gisee ci biir ñu ak moom ñu jàmmante ñu ne ko seexi mu bu kër kii la ñuy laaj mooy leen maa ngi ñu ne ko ndax da nga mën a dellu gannaaw ci li nga wax mu ne déedéet te nag boo bolokaan nee na leen kilifa bi ngeen ci dem bu leen rey bu leen dem teg leen ko nag coono boo xam ne bu ragalee dellu gannaaw bu téyee nag indi leen foofa lu ne def nañ ko fa sëñ ma dóor nañ ko mujj ñuy xeew ko ñaari buum lañ jël takk ñaari loxo yi takk def ko ci benn birdagu fas na da waaye ci sànni ko ca gannaaw jël ñaari buum yi takk ko ci ñaari loxo yi war fas yi dàq bu mu dàqee mu gis góor gi ñaari jéego ñetti jéego la def regee bi si di ko di doon ni jaaj tali ñu wàcc rocc jaar si teg ci puut bi ne ko dellul gannaaw te ne leen ku ma rendi murit ko ma bàyyi ma ci lañ xam ne kii du dellu gannaaw nag ci lañ ko doore yeewi teg ko ci fas indi ko kaw wax teg ko ci kafe boobu nag mu ngi tombé ñeenti ati Jolof sëñ Mat Xuraja demaat Jolof waxtaan ci sëñ Tuubaa jox ko ndigalal mu sant daaru ji tey mu toog fa baati yoon wala def fanaanoo am ñu wan ko pencum daaru nii tey loola mu nga tombé 1913 duuf lañ indi sëñ Tuubaa Njaari 13 décembre maam jógee penku ñu sant fii ñu daaru ji tey yàlla dogal nag daaru googu la bi ñu ko sancee 13 14 15 16 17 18 Cheikh Moussa am fukki at ak juróom-ñett Cheikh Moussa 900 la borom Tuubaa 902 la ñëw ñu sëñ Tuubaa di ñu bis bi Gabon ñaari at la am 18 la waajal Cheikh Moussa moomu ne tekk ci loxo Cheikh Bamba لسان شكر من بعد سكر من غير ما ngulem lépp dafa boole tërbiya ak jàng góor gu ñuy wax sëñ Ceebu Cisse moo ko doon jàngal nee na mboolem lu mu am ci xam-xam ci xeeti téere sëñ Tuubaa yi ak ci wàllu alquran ak ci xeeti xam-xam yëpp mu ngi ko jàngee ci góor gu ñuy wax sëñ Ceebu Cisse yar nañ ko jàngal nañ ko tarbiya na baayam ba mu xëy gërëm ko boole na ko sëñ Tuubaa mu toog ak moom ñaari yoon yoo xam ne dégg ngeen ko ci bànd bi kenn ñettetul de loolu rek doy na baax. masul génn bëgg yàlla masul génn it yoonu murit masta dañ di fonk yoonu murit nag emul ko ak leen
man bu may ànd ak moom sëñ Basiru Mbàkke laa fekk muy sëriñam ñu daan dem tiib da ko liggéeyal. taalibe yëpp Sëriñ Tuubaa la it na loolu moom leer na ñëpp wax na ko ñu dégg jëf na ko ñu gis ndax tool bii mu liggéey fii toolub Sëriñ Tuubaa la. booba kii sëñ Fàllu moo fi nekk mu ne tool bii ma sos du toolub sëñ Fàllu du toolub sëñ Abdullah du toolub sëñ Saaliw toolu sëñ Tuubaa la. waxtu wu yàlla defee mu pare ku nekkal sëñ Tuubaa ci jal bi su ngeen dem suñ demee nañ ko teg ci loxo su ma fi bàyyeekoo it na ngeen ko saxalee noonu kon kooku kenn ku ne xam na ne taalibe Sëriñ Tuubaa la ca tegee it dégg nañ mu ne Sëriñ Tuubaa ma ci doy ku yaakaar ne yaay suma sëriñ ku mooy Sëriñ Tuubaa rek xoru nga Sëriñ Tuubaa ma doy te loolu jëf na ko ñu gis ko ngir bu mu tàmbale ci amaa dawaamu sigri foofu ak ba ñu koy maakaar wu nit qad qultu zalika bila israari wala ubaali sëriñ bi dara te dina ne ko mu bokk ci la gën a màgg ci li nga xam ne woote na pour ñu ci baax parce que yéen ci moo ne afdalu ma qultu ana wa nabiyyuna min qabli la ilaha illallah li gën a gën ci lu bokk فياتنا فكل من ذكرها مبتكرا مقبولا تقليد الفتى بعد وقت التقوى لهم الاجر فانتي buñ nee secret ñu foog ne secret la boo xam ne mooy lim ba ca laa ilaaha illallaah wala lim ba ca latif wala lim ba ca nangam Cheikh Moussa matul lim jëmmi yàlla ji ci la xool jëmmi yàlla ji la moom ñëw na nekkoon ci kër yi Diop gisoo ko foofu ah jaaxal na ma de xaaral fa ma xool ko. jërëjëfati Cheikh Moussa Cisse yàlla borom daal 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 waxoon bi muy waxtaan mu mujj woon ne al yawmu akmaltu lakum diinakum bés bi day doon na bés bi nga xamante ni matal naa seen diine mu teg ci mu ne ballighu anni walaw aaya na ngeen ma jottalil doonte benn aaya kon góor yàlla yi itam jéem nañoo jottalil Cheikh Moussa donte benn aaya dafa naa ne jéem nañu ngir jaam yi gindeeku ak dimbale jaam yi ci Cheikh Moussa waxtu wi nag poj nañu ndax 9h lañ waroon a yem te 9h ñu bëgg a romb dañu bëggoon feddaliwaat cant ci étudiants yi feddali cant ci mbokku taalibe yi feddali cant ci marraine yi nga xamante ni moom lañ tuddoon bés bi mu di soxna Koura Diouf ak lañ ca def mu di soxna Kine Ngom ak lañ ca def waaye tamit feddali cant waa kër soxna Khady waa kër sang Cheikh Omar Ndiaye yëpp ci nangu bi nangu étudiants yi ñu daal di def hommage sang Cheikh Omar Ndiaye ci bés bi ak seen teewaay feddali cant tamit ci suñu sang yi fi teew ci doomi Cheikh Moussa feddali itam cant ci cheikh yëpp waaye tamit di jëral cant bu yaatoo yaatul ci ñi nga xamante ni ñoo ñu jàppandalal saal bi ndax yombul woon moo tax ñu bëggoon rek ñu nekkee fi noo xam ne day doon nekkin bu ànd ak teggi nag lépp nit ñu xamee ñu leen di jaajëfal ci lu amul àpp di leen baalu àpp ci yéex bi
ndax salle bi dañu toll waxtoo xam ne dafay jafe am ndax ñuy def seeni thèse ak yeneen ak yeneen heure biñ ko namoon sax dafa fekkoon ñeneen jiitu ñu fi moo tax suñu xaw a yéexee nii kon li ñuy def mooy sëñ Mansour mi nga xamante ni moom moo réalisé film bi ak groupe lañu bëggoon rek mu ñëw sa ñu tasaaroo bu ko defee film bi itam niñ ko waxee ku ko soxla affiché nañ numéro Baye Thioune 534 24 61 dinañ xam ne ñu def ko mbokku taalibe yi jot ko ñu jottali ñuy remercier waat waa presse bi laajte nañ lañu waroon laajte ba ñu tontu leen ba danañu bind kon ñu déglu leen kon sëñ Mansour bismillah mu gaaw. kon asalaamaaleykum mbokku taalibe yi jërëjëf Cheikh Moussa Cisse ñaamee borom daal xam naa kàddu yi du ci bëri sax dañuy sant rek di sant ci teewaay bi di sant suñu sang yi nga xam ni liggéey bu xaw a yàgg la ndax 2012 2013 lañ ko commencé woon te ñi ñu ci demoon seeti ñëpp dëgg fa yàlla ji nañu seen bunt te jafewutoon ci ñun pour ñu interviewer leen donte dem nañ ci ay dëkk yu sori waaye ñoom it tey daj nañ lu raw loolu pour mën a teew si fii Dakar ñu ni sañu Bulaay Touré ak ñeneen jóge ba Kër Birane Fante nga xam ne ay dëkk yu nekk ci ginnaaw daaru la loolu kon mënuñu ko woon bañ a sant ñu sant njaboot Cheikh Moussa yëpp Cheikh Moussa yëpp ak taalibeem yëpp di sant njaboot yi yëpp di leen yëgal rek ni suñu yéene daal lenn la mooy ñëpp xam kan mooy Cheikh Moussa ak lan mooy liggéeyam ci jaam bi ñu film bi incha allah dinañ ko def free download mooy téléchargement libre internet gis naa sànq ñuy enregistré mais ñëpp dinañ ko am te ñu ngi ñaan képp ku ko am nga fexe yaatal ko sant nañ ñëpp sant nañ suñu dëkkandoo yi teew sant nañ bokk taalibe waa MDD ñu ngi fi gis nañ leen ñëw nañu am maas ñu ngi leen di sant bu baax a baax di tuub tey jégalu di ñaanal Cheikh Moussa Touré yàgg fi di ànd ak mboolem Cheikh Moussa yi ak mboolem taalibe yi ñu ngi jégalu bu baax. jërëjëf sëñ Mansour kon duñu def rek lu dul jox kàddu gi sang bi Cheikh Moussa Touré mu wax ci turu cheikh yi bu ñu paree ñu doog a jottali kàddu gi sang bi sëñ naa ne ñuy ziar sëñ Modou Ngom mi nga xam ne itam yàlla def na muy meeru commune Niassène nga xam ne ci la daaru bokk ba pare di doon doomu Cheikh Moussa te itam di yóotu ngir doon député ngir lépp loo xam ne ngëneel la ci zaahir mën a ñëw daaru te yàlla ko ci yàlla dimbale kon ñu jox kàddu gi sang bi Cheikh Moussa Touré bismillah. ñu yàlla bayal yokk ay leeram yéen ci lislaam dañ ko mën kàddu gi mën na ba yóbbu ñu ngi sant bu baax bis bi sam la waaye sunu xel daal na ndax liggéey bii doon ca daal ay ndaw a doon dox ko liggéey ko ba mu agsi bi te duñ ca daal loolu dara na xel te jëf bu baax du ma la ñu la ma dama naa wax ne leen rek mooy wax mooy suñu programme ñu xam kan mooy Cheikh Moussa ak lan mooy liggéey ci jaam yàlla lii rek du leen doon ci daal moom rek li ñuy doxal moom rek li ñuy wane la ji ku yàlla na may dimbali kon na ma tax loolu yàlla dama ko xam kon nag ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñu tey ak ñu ngi lay sant tey yaay Cheikh Moussa ci barab bii tamate nga ko dama leen wax ne xale bu mën a doon borom a koy jiite dem na maa ngi ñëw déedéet waaye ñun jiit nañ ko dem leen kooku doon sax baax mooy te yebal kenn benn pour dafa jiit déedéet fu mu soxla jàng dañ ko waaye dem nañ maa ngi ñëw déedéet moom lu mu la gën jiit la lu mu la war a jiit la te li mooy dëkk la parce que lu tax mooy nit ku ne jëfam ma koy jëf kenn jëfal kenn de ku xëy tooy ba jant sox xëy la def taw ñàkk ñu ngay ñàkk sa jëm lay jóge ci lay jël lii nag lu mën a bàyyi xel la adduna sama saa yëngal na ko tey
dañu leen di denc seen ndaw ñi fii ak njàmbaar ak jàpp Cheikh Moussa tamit ko bokkaale kenn ku dajeel moom te saafuwanteeg moom boo ci bëgg a doon daa tamit kenn ci yàlla comme maa doon bu waxee ci yàlla nga fekk lii lay yëkkati te xam ngeen te kanam lañ jëm na ku dox mu jëm kanam ku doxul mu jëm kanam wax ngeen dégg ngeen ko ni ko wax ci bànn ku bu neex ku naqari kanam la jëm loolu ba ko wax yàgg na ko mel toll ñu tey waaye ndax tey jamono dëggalu ko kon lépp lu ma tey wax rek bu ñu xoolee rek jamono dëggalu loolu la ñu ci yàlla jamono ñu di wax loolee nag comme naqari woon jëm bu lay ko waat tey day gën a tàng tey day gën a métti tey day gën a jëm daanaka du mu tudd dama naan baaraam ba mu tànnal Touba ba ci wàll ba Ndiassane baaraam ba tey la gën a tàllal tey la gën a tàllal benn baaraam la jëm waaye tey du ne baaraam nit ñi nag dégg nañu nëppuwuñu làkkuwuñu nëppuwuñu ku ñu war a woo woo ñu ku ñu war laaj laaj bañu ku ñu laaj bañu ku ñu nit waaye sax daal doy nañu tey doy nañu ëllëg yombal xiyaam mooy sunu sëriñ àddina mooy sunu sëriñ amatu ne leen doy na dañ doon raas am nañu suñu jàpp te doy nañu nit nag te doyloo nañu te dañu gaaral nit nag gaar bi mooy lan sëriñ tàngoor wër leen laaj leen gëstu leen su ngeen gisee ñor lu gën li mën a jàpp leen bàyyi leen li may topp tànn leen ñoom waaye buñ dajeel ku nekk boo xam ne da yoroon nañ la moo tax damay wax toujours ñu naan buñ ay bëri réew na pour leen xanaa ñoom ñoo moom islam ñun diine lañu ne islam lañu ne yàlla lañu doon jaamu yàlla lañu yàlla ñu jaamu du keneen kon diine si ñun saa mooy ci peut être ak jaam wala yàlla ku ñu yàlla jaamal yàlla kenn mooy ma diine ji jàng leen Faatiha ma ne yoon ji ngay dégg yaakaar naa ko ngay dégg waaye yaakaar na teew de kooku du jaam kooku borom ji la kenn du yàlla nekkul moom kooku la ñuy soxla saa xamal kooku la ñuy way kooku la ñuy jàmm lii nag moo ñu tuddee kenn doyul ku mu neex nga tëj sa buntu néeg ku mu neex nga tëj sa kër ku mu neex nga tëj sa lépp bi ñu fa gëmut ba laaj la daal te nag kenn ku nekk fa nga ne li ñu waxee daal ba la neexee tëjal sa buntu tëjal sa kër waaye kàddu gii ñu waxee boo tëddoon jeganaay kàddu naan tàggu si bu la neexee ku la naqari ci ngelaw lañ ko mooñaale fu ngelaw xaati dana fa kenn mën ci dara ku mën ta téye ngelaw lii foo mën ne kàddu na la fi insha Allah kenn mën ci dara kon nag ñu ngi leen di sant ñu ngi leen di gërëm ñu ngi leen di ñaanal ñu ngi leen soññ liggéey bi rafet na seede li ngeen dégg tey ñu ko doon seet ñëpp dañu doon Cheikh Moussa bu dañ ko dégg dégg ñu si Ibrahima waxe kàddu gam njëkk wax ne waa leen ma jàng moom ñi moom la yónnoon mu ngi fii kon lu bees amagu fi lu ñuy laaj tam kon ni toogoon ak moom doon dégg xàkkasa ñoom tey ñoo fi toogaat ñoom nag ñu ngi leen di ñaan ñu yàgg fi lool tànn ngir parce que seede lañ ci yoon waaye xam naa ndaw ñi itam xam nañ ne fa mag ña toogoon toog nañ fan la mag ña làq nañ ko te ndaw lu jege ba ñu ba léegi rek doon na kon nag ñu ngi leen soñ ñu ngeen gën a bëgg Famara rafet nañ seen xam-xam seen jëf seen xam seen lépp lay tey ñu buñ nëppoo nit xam nañ daal tax kon ñu leen andi di la te ñu andi kon kàddu gàngo salaamaaleykum wa rahmatulah. am nga neen bi Bamba taal Cheikh Moussa. am nga neen bi Bamba taal Cheikh Moussa. bi baram deeru baram daaru Cheikh Moussa. ku tilim deel jaxalu la Cheikh Moussa. sant na noo
yàlla la ilaha illallah mooy borom daaru leen ko màgge naa ko koy borom daaru la ilaha illallah mooy borom daaru jërëjëf borom ñu ngi leen di nuyu dañu ñaan digal pour mooy tuuti rek ñu feeñal Famara ana Jibi Sey ana Seydina Jibi Excel Seydina Thion Thion jërëjëf Mansour ku ma ci tudd naa yéen wax ne jërëjëf seen liggéey bi rafet na lool waaye nag nii la mën a demee ndax Cheikh Moussa dafay nit koo xam ne kenn li ci doomu yaay yëkkati doon lislaam coow topp na ko waaye ku ko mos a yëkkati coow topp mu jëriñ fu mu jaar coow topp li ëpp ci doomu aadama yi nag li def lislaam tënk ko ci mooy julli or natt mu doon koor génne baymas dem mag def lu baax wax lu baax desal ba ca des ca ginnaaw te mooy yegg ci yàlla da ngay xam yàlla def yooyu mu baax xam nga yàlla soo ko defee ci plante la bari koy def ndax nangu nañ ko wala nanguwuñ ko la tax a yokk ci julli daal waaye ñu ci julli daal naka noonu ak jële seet waaye mu yëkkati baat bii di baatu laa ilaaha illa moo tax maa ngi wax ne lépp mat na fii ci Sénégal xam-xam bi mat na jund bu rafet am na fi xalal yi am na fi lépp loo xam ne ñu ngi ciy teg bët maa ngi fi waaye njub rek moo mën a ci te njub nag kenn ko mën a def yéen te def ko dangay toog balaa ngay jubal faw nga jubal sa borom njubal la teg jubal borom njub baatu njub boobu jubal borom la fekk jubalaay sa borom doo mën a jubal boobu nag la Cheikh Moussa doon liggéeyee ci kaw suuf ku ko jox sa bopp te bàyyi ko sa bopp daa nga yóbbu ci yàlla ba nga yegg mais lii ma jëlee ci borom Tuuba mu jëlee ko ci yonent bi mu jëlee ko ci Seydina Jibril mu jëlee ko ci yàlla mu ne ko ci jàpp ma ñëw woote ko fii fi daal mu ne ku ci jàpp dana jóg ku ci jàpp li dana jóg waaw jóg na tey wéetoon na ca démb rek lool waaye tey di wettali ko moo tax muy wax ne fi mu ne su ma doon ubbi daal daaraay yu lay ubbee daaraay yu waaye li ci des lépp am na daaraay yu góor bu baax bi daan wax naan borom Tuubaa daal yàlla dóor daal di lay dóor ak seen i baax ba tey baax na yéen xàkkas xàkkas jëngu bi mooy njub xàkkas daara njub moom la sax nga ubbi wallaay dëgg njuba ngi ci lépp xam ni mu wàcc waaw dama ko waxee noonu loolu nga wàcc ndax mën naa wax ci loolu dama ne su ma doon ubbi daara tey daara njub lay waaye fekk na est-ce que bi ma ko waxee kat def na jiitu waaye léegi njub nag mooy làq xam-xam moo tax yooyu def jubal yàlla jubal yonent kenn du ma ko defal nag mooy njub loolu sa yonent yàlla moom te borom Tuubaa mooy wax ne huwa nabiyyu wa rasuluhu wa xalil wa huwa abibu wa limam moo yow rasulullahi daal yaay nag yaay rasul yaay xarit yaay so yaay élimaanu ilimaan yow daal yaay jëkkër di la Bamba wax kon nag képp koo xam ne teg nga sa tànk foofu yow daal yaay jëkkër kon jërëjëf Fama
maa ngi wax lay wax léegi ma ne la démb ba may ànd ak yow fekk sëriñ bi dafa amoon benn ngir ca gannaaw nii moo am ñaar joo xam ne nag ñaar ji dafa ñor bee mu jën a yàq ren bi toll nii sama tànk bi sëñ bi gas ñu gas ko bi ay saako si saako ñu sol ko sëñ bi xëy na takk leen fas yi ana lii mu ne takk leen fas yi takk fas yi mu ne jëlee ñaar bi ngeen jaay dama contrat maa ngi dégg gis waaye koy nekk ci rajo waaye xam nga ku ko def comme ko waxee Ibrahima mu ngi nii toog dafa sëñ bi ñaar ji baaxul ci sëñ bi mu ne ko Ibrahima bàyyi lu ma wax ci baax kaay leen ana leen kaay leen Ibrahima mu ne ko su ngeen demee li mu ngi jaayee leen waaye bu leen ko jaay kenn na toog rek bu sikki si ñaan ne leen ko dafa yàq dafa ndox dafa weex yéen toog su ma nee jàng su ma ko jàng bàyyi ñu départ ba léegi Ibrahima nii nekk ni ci lépp fatawaat fekk baax na ndox Ibrahima daal di mu ngi dolli ci ak tawaat ba léegi nag boo laaj ñaam ñu ne la ñuy jaayee nga ne jóg wàññi nga ne dee waa tegal leen ñu ne ah day taxawal Ibrahima ne la ñaam ji dafa yàq dafa wex dafa ndox yéen togg nga ne waaye sëñ bi la wax mu ne waaye lii ma la wax de moo am waaye yéen fu ngeen jógee ñu ne daal ku leen yónni ñu ne sëñ bi fa mu naa dégg naa ko de kooku de mën naa jafe waaye yéen lu ngeen jaral di mu naa suñu delloo rek suñu delloo lii lañ def di ko def ba tax seen camion bi jógee ci yoonu tàng yoon wax ko jëm si baax camion bu wàllu ñaan rek lay def ba mu ñëwee fekk teg sax bi mu ne xanaa lii ñaan bi ñu naan xew ñoom laa ñu Ibrahima jaaraat ci kàddu mu ne ba sant yàlla ni waaw kon dem ngeen ko wàññi ñu ne ko déedéet duñ ko wàññi ñu ko wàññi de ñu daal lañ koy jaay mu ne tegal leen mu teg mu ne xam nga lu tax ma joxe ñaan ñu ne ko mu ne da ngeen aaj te def yaay def te xam naa ne kii la nit ku mat la waaye man sama ñaan bii ma dem ñu ne koy jox xamul bu weex xamul bu ndox xamul bu noor xamul bu yéeg xamul bu liggéey ay tonton mbaam laa yor yoo xam ne ñoom rek la ñuy dundee fi mu demee dañ koy jaar rek sànni leen ñu nekk lan daal di compter xaalis ba jox moom mat keroog ba yegsee Cheikh Moussa Cisse ama kolana yalda ruma ga bunga may ko yo arif kejewa kama kolana yalda ama kolana yalda ruma kolana yalda ruma ga bunga may ko yo arif kejewa kama kolana yalda daru daru jewa kama kolana yalda budaya we jewa kama kolana yalda makaru we jewa kama jërëjëf keroog ba ñu yegsee dafa ko jëloon ci côté kër gi waaye góor jaay yaay Ibrahima bu laa ko jaay mu ne ko Ibrahima yàlla ko jaay yàlla ko jaay Ibrahima yàlla ko jaay c'est pour ça moom la li nga xam ne daf ko waxoon te muy xeex ci yàlla mooy indi tool ci moom yëpp mooy tool borom Tuuba
maa ngi waxtaan ak sëñ Abdoulaye ak yàlla sa rajo léegi lii xam-xam bii nga xam ne tey mooy xëy ci yàlla moo tax ñu jëlee ci sama ngi ko waaye ba demee ci jàngale kenn teg ko la waaye keroog ba nga xamee ne daal te suuf di wàcc na ci kawam te mënu ko am ndigal liggéeyam te mën a boole ñaari daal yi ca la teg jël daal yëkkati daal yi ba mu ko yëkkatee ci la def ay bokkam te ko ma ne xam-xam bii nag ku ko mos a yëg da nga am problème ak seen bopp boo demee ca alquran saa yu ne saa yoo wala ci fóot yi la ci ëpp la leen Moussa dafa ne yàlla dama laa bëgg a gis ñu fay ko ne yàlla daf ko ne doo ma gis ma ne xanaa li nga bëgg a wax ne Moussa def na tool bi ak yoon ñu waajal yónnee la yow la def yow yaay def dafay def aayam ولما جاء موسى لميقاتنا وكلمه ربه وقال لأرني أنظر إليك قال لن تراني yàlla waxut lan bu fekkoon ne lu Moussa lan du ko jëfoon waaye lan teraanga la lan jógee ci Alxuraan nam ndàkkee noonu la mën a sax rawatina nag moom la parce que ba mu ne lan teraanga ولكن انظر الى الجبل فاني استقر مكانه فاستوى ولما تجلى ربه الجبل جعله دكا وقال موسى سيقا ولما قال استوى ñu ne Moussa yàlla dafa xoolal ca dal ba leer bu sew na la ca dikkee mu tax boo jotee nga koy wan ban pourcent tout pourcent ba mën a màgg ba fii la ko waxee nga ko ba mën a màgg dèjà dama fekk waaye ñu ne keroog ba Moussa xoolee ca dëgg dëgg dafa toj moo ko mën ko Moussa xam ñëpp ci Moussa am na ay bàyyi di lekk di naan di sonn di nopp xëy ñëw war a xëy dem xam ñëw fukki guddi mooy ñëw xam nga te xam nga am na waaye mu amee loolu amata la xam nga ñëw fukki guddi am na ba xam ne ko la yàlla war a waxee moom xam nga ku xam moom ñaata la kenn doo xam ne yaa ngi ko seetaan ci ñeent fukki guddi ba mu ñeent fukki guddi yemaat ba mu ñeent fukki guddi yematee ñu ne Moussa xëy na keroog ba bés ba tey yow Moussa doo nga di sama tee sa kàddu doo nga di sama kàddu jàppal bu dëgg la jàppal bu dëgg la xam nga Moussa ba mel mooy fànnaaw bi fekk ñoo mooy bàqaw yàlla ko waxal moom ku fànnaaw dangaa dee ku dee doon wax ak yow ba ñu gisee bàqaw yi ci la yàlla dara waxal ba ñu gisee bàqaw yi mooy ba ñu wàccee ci kër yu nekk yàlla moom nag kon fannaaw ak bàqaw moo am jalaal ak jamaa moo am dee ak dekk moo faa ma ne xanaa daf ngeen ne daf ngeen ne kon la ngeen daf nekk ku dee ku ne da nga dee dekk ko mel na mooy xëmbale mooy wàcc mooy wàcc dekk bu la mooy bàqam ba bàqam nag la yàlla doon wax ak moom
xam-xam bi ngeen koy lañ may jëggal bëri xam-xam taxul ngay wax ak waaye li nga xam ne tey yaa mu doon na ci ñun néew na bëri loolu ci yàlla ci jàkk wax ak jàng xam nga ne balaa ngeen may jàng su ngeen ma xamul ana laaj ngeen may jàng dem wala boppam caaku rek yaa yàlla si na amoon ala dulukum ala tijaarati tunjiikum min azaabin aliim tu'minuuna billaahi wa rasuulihi wa tujaahiduuna fi sabiilillaahi bi amwaalikum wa anfusikum zaalika khayrun lakum in kuntum ta'lamuun. ay ñëw ko yàlla woon di yëfër boobu naa fekk ay boobu gaa yooyu bokkuñ ci gaa yooyu bokkuñ ci laa ñi ko gën di xool di julli di xool dana dumaral koor di dem mag di def lépp loo xam ne nii yàlla sa ngaay la ñooñu la yàlla di wax ñooñu la nee yéen déggal ngeen ñu ne waaw mu ne leen ndax bi ngeen ñëw ma jox leen jaay moo xam ne fu ko ci nekk addina te du ma leen ko jaay lu seen bopp mooy tax na soo ko jëloon ba moom ñu wuñ la yàq si dina ko su ma yóbbu koñ wala doxee koñ jàngal si tëj yoon ak la naa wala saa yow tey ba def jàngal ak saa yi defoon na man kon mbooloo mi jërëjëf seen lu naa koy yàlla rek moo leen mën a fay yan yàlla fay yàlla rek leen mën yan yàlla fay jéego yi neex na yàlla neex na mbooloo jërëjëf. jégalu ndax waxtu bi dafa ñoo xool te dafa am lu ñu diggante woon ak waa barab bi kon balaa sëñ bi tëj ñaan bi dañuy bëgg rek jégalu kilifa yi nga xam ne ñoo demoon fii ndax waxtu bi dafa xaw a weesu waaye rek ñu xam ne noonu la waroon demee muy monsieur Sagna Boubacar ak Adama ak Père Khalifa ndax jàppale nañu pour ñu jot fii ndax biñ ko bëggee xawoon na jafe lool ba narul woon a am waaye sant yàlla ci bi mu amee di delluwaat sant ñi ñu tuddee bis bi soxna ki ne ak soxna Koura ak Cheikh yi ñu fekk si jóge Mbour Thiès Fatick Ndar fu ne. ak Serigne Cheikh Ndiaye waaw ak sant Cheikh tamit yokk macha allah. ndax maa ngi koy wax ba ci dem rek ci ne maa ngi lay seetlu ngeen baal ma seetlu seetlu ba doyul liggéey na yàlla liggéey na yonent bi jënd daal jëm ñëpp jox yàlla jël saa yéen ñëpp jox yonent bi te su ma di yonent bi rek du neex a dégg ca ñeneen ñi waaye mooy Cheikh Moussa waaye mooy Borom Touba waaye mooy Rasulullah loolu la keneen te loolu dinañ la ko mën a def ma ne kon sëñ Cheikh jox na saa yaram yonent bi jox baax naa waaw lii koy dox ba xew wuy yàlla lu mu fi baax gàncax bu mu fi baax dana xaaru dana meññ dana màgg dana barkeel dana ko jël billaahi wallaahi kenn du seetlu kenn du seetlu gaynde loolu bànqaas bu mag fàq la ci yàlla ñu ko yàlla wutal la waaye dana jafe dana jafe lool dara dawul yàlla rek waaye wutu ko day jafe bismillah kon ñooy fekk ni sëñ bi yeggal ba ñu bëggoon jàllale ay cant le 22 juillet Cheikh Moussa Sarr Cheikh Soleil waroon def ay cant gi waaye di ca woon ñëpp waa kër sang Cheikh yi nga wax ni gënal cant bu gën a mag ci suñu jëwriñ bàyyi cuun ndax xel mi ci moom la newoon mu di ko jaayante ba mu yegsi fii tey kon sëñ bi jërëjëf bisimilah defal ñu ñaan. kàlla soxna ko la bërëbëf yàlla yàlla fay la soxna Fatou yow tamit ak mboolem ñi fi teew yàlla yàlla fay la bisimilah. ñu paree ñu bàyyi sang yi ñu génne nii mbokku taalibe yi ñuy génne dara ci biti di fàttali ku ne tamit
am na page Madial bu ñu ubbi pour suñu benn mbokku taalibe bu ñu wax Ibrahima Mboup bu amoon jafe-jafe ci yaramam ñu di ko Madial kon taalibe yi na ngeen ñuy génnee nii ñu bàyyi sang yi génnee ñu dajee ñoom ca biti sikarkat yi jege si leen abib ñeen sikar yéeg ñu dem ca biti jërëjëf waaye bu leen ma fàttali man seen sant rek jërëjëf waaw kay alhamdulilah waaye nag lu ñuy def